Démba Guissé artiste fii nii ci diwaanu Sénégal ana xale yi yaakaaroon ni Démba Guissé ba mu commencé woy yàggul déedéet juum ngeen déglu leen bu baax a baax. moom Démba Guissé bi mu commencé woy yàgg na vers 1998 ci la commencé woy ndànk-ndànk boobu nag mi ngi nekk benn tout tànk bu ndaw waaye lii di 2002 ak 2003 ci la Démba Guissé nag commencé dugg fii nii nga xam ne nag moom mooy ci musique carrément maanaam ci la ko ñëpp commencé xam nag si koñam mu ngi nekk benn xale bi nga xam ne nii mi ngi fowante lii nga xam ne nag moom mooy woy Démba Guissé mii ngeen di gis nag moo nekk artiste bi nga xam ne ni moo ëpp lu mu jël concours ci génération ak moo ëpp lu muy def tournée européenne ak Afrique fii nii ci génération déglu leen bu baax yéen a ngi fàttaliku Oscar des vacances 2007 ci la ko Démba Guissé jëloon concours boobu noonu Oscar des vacances xale boobu noonu doon way si suuf maanaam bu Oscar doon commencé yéen a ngi doon dégg bande indicatif bu doon daw suuf Démba Guissé mii moo ko wayoon jamono jooju nag ñëpp naan xale bii kan la kii xanaa doomu Baab Maal la parce que Démba Guissé dafa nekkoon Haalpulaar waaye dafa maîtriser woon lii nga xam ne nag moom mooy làkk olof di ko way bu baax moom Démba Guissé nag mën nañ koo gis si différents way yu bëri 2008 ginnaaw bi mu jëlee concours Oscar ba pare ci la daal di ñëw nag génne benn single bes taat tuddee ko jàmm yéen a ngi fàttaliku jàmm mu nekkoon benn son bi nga xam ne nii télé yëpp ak daa teg parce que message bi moo amoon solo waaye 2010 ci la indee lii nga xam ne nag moom mooy ñàkk yaay tamit nag nekkoon benn way bu riche lool xale yëpp bëggoon ko kon Démba Guissé yàgg naa def it pour yéen génération bu bees bi ci 2011 nag ci la ko Youssou Ndour defoon benn concours bu tuddoon xeex si buru Démba Guissé ngi mii ngeen di gis moo jëleen concours boobu noonu beneen concours di concours Cas Sagna Démba Guissé nag moo fi teewaloon li nga xam ne nag moom mooy waa Sénégal pays Afrique bëri ñoo si demoon Démba Guissé ci la jëlee woon deuxième ci concours boobu beneen concours amaat mu nekk festival La Voix de Bamako boobu nag Mali la amoon Démba Guissé nekkoon na ci maanaam jamono jooju noonu bépp concours bu daa am Afrique Démba Guissé moo daa représente Sénégal bu jël première deuxième lay jël moom Démba Guissé 2012 nag sénégalais nag gën koo ràññee nag xam na kii nag waykat dëgg la ci la nag defee nag ay tournée internationale nag foofu noonu ci diwaanu Europe nag waaye jamono jooju teewutoon ba tey mi ngi doon génne lii nga xam ne nag moom mooy ay single lu ci mel ne rend hommage à Baaba Maal nga xam ne Baaba Maal mooy idolom ak ay nabi ak yeneen titres yi nga xam daan ko génn festival international bi ngeen doon dégg rek Démba Guissé mi teew na ci maanaam Espagne Italie France maanaam international bi yëpp festival bu mënti am rek Démba Guissé mii la ñuy yaa di woo tournée européen yi nag mën nañu wax ni chaque année day dem parce que nag bokk na ci artistes yu ëpp lu muy tourné ci li nga xam ne nag moom mooy international bi moom Démba Guissé nag dafa nekk artiste bi nga xam ne nii day woy ci différents musiques yu bëri lu ci mel ni Haalpulaar olof afrobeat français maanaam daal foo ko fëgg rek mënee na foofu noonu ak gurabam bii di taara yi gën a dem Démba Guissé di génn ay single am 2016 nag mu defal ñu benn concert anniversaire am foofu noonu ci Sorano 2017 mu ñëwaat defaat ko anniversaire am Sorano waaye nag 2017 nag en même temps ci la demee nag concert fii nga xam ne nag moom mooy Trap bu France 2018 mu dem concert Mantes-la-Jolie France 2019 nag mu ñëwaat li nga xam ne nag mooy concert am fii ni Sorano waaye tournée yemul foofu dafa ko ni def ay tournée ak ay festival foofu noonu ci diwaanu Europe bi yëpp bu leen fàtte Démba Guissé tamit nag am na son yu bëri yi ngeen dégg suuf film yi Démba Guissé mii mooy def li nga xam ne nag mooy voix bi ci suuf moom Démba Guissé Démba Guissé nag malgré ay festival tournée européenne taxul mu teggi benn yoon chaque année dañuy may benn single wala album lu ci mel ne Keesi Bousso Mbife jigéen Arouna Dia ak Fiir waaye Ayo Bébé nag nekk son bi nga xam ne nii mën nañu wax que ni nag son bu gën a neex sénégalais ci la bokk yéen a ngi fàttaliku nag son bi mu defoon moom ak kii di magam di Pendo Guissé waaye yemul foofu de Medi Welinam chaque jour rek Démba Guissé mi ngi ñëw étonné sénégalais lii nga xam ne nag moom mooy ay single ci ay différents musiques yu muy def parce que moom nag loolu tax européen di ko bëgg parce que daf style musique bi muy def bi la moom moo xaw a doy waar te nag dafa raar Sénégal ñu koy def Démba Guissé artiste fii ni ci diwaanu Sénégal dëkk fii nga xam ne Sénégal ak groupe Tara tey moom la leen indil loon sama gaay yi